السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم suñu waxee ci wàllu muuru koor bi ci lan lañu war a génne maanaam ñeenti ñaari saa lay doon ñaari saa mooy 2 kilos ñaari saa 2 kilos 2 kilos nag benn kilo moom mooy ñeenti mudd sa ñaari loxo yi boo leen boolee def ci ceeb ba mu fees sotti ñeentam loolu mooy saa ñeenti mudd mooy benn saa ñaari saa mooy 2 kilos ñaari saa mooy 2 kilos ñeenti mudd mooy tekki benn saa ñaari saa moom la ñuy génneel bopp bu nekk muy muuru koor ñaari saa mooy 2 kilos bopp bu nekk dañ koy génneel 2 kilos képp koo xam ne dundam yow la war mën nga ko génneel muuru koor daañu ko jox ku ne mais képp koo xam ne dundam war na la waroo ko jox muuru koor boo koy jox muuru koor da nga koy jox koo xam ne dundam maanaam waru la maanaam déggu leen kon muuru koor ma ngoog noonu lañ koy génne ñu bàyyi ko xel incha allahu taala des koy génne comme niñ ko tuddee woon ci bu njëkk bi rek suba si teel maanaam bu guddi gi bu weer wi teroo rek mënees na ko génnee am na nag xaalis bu ñëw nii mënees na ko génnee lu jiitu loolu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu ko mosaan génnee day bàyyi ba weer wi teru te li tax génne ko bu weer wi teroo gën c'est parce que koo xam ne fekkewul terute weer wi bu génnee àjjuma kenn ko génne azaka muuru koor donte sax dafa waroon kenn ko génne azaka muuru koor kon azaka muuru koor des koy génne ci waxtu woowu lañ koy génne bon su ko defee incha allahu taala loolu moom lañ bëggoon indi pour anam bi nga xam ne moom lañ koy génne maanaam ñaari kilo lay nekk mooy ñaari saa bu nekk day nekk maanaam ñeenti mudd moom lañ koy génneel muy 2 kilos kon loolu laa bëggoon leeral rek pour ñi nga xam ne ñoo koy génne ñu xam maanaam xayma mbir mi duñ koy génne lu fi jub yàlla lu fi dëng si ñun la subhaanakallah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh